ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. at mu jot bu ñuy waajal tabaski gi ki nga xam ne moo fi nekkal waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall dina jël ay xaru tabaski yóbbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di xalifa général des Mourides. ci alxamis ji dëppoo nag le 7 juillet 2022 Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall yóbbul na Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides lu toll ci junni ak téeméer ak fukk ak benn xar mu nekk xari tabaski nga xam ne at mu jot moom la ñuy dajale yóbbul ko sëriñ bi. fii ci Baye Fall ga nekkee ci ginnaaw Jannatul Mahwa ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall gi fi la ñuy waajalee mboolem xar yi ginnaaw bu ñu leen sangee ba noppi sëf leen ci camion yi ngir fas yéene jubali fi nga xam ne moo di ca Daarul Minan yóbbul sëriñ bi mboolem xar yi. La ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah
Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi ngi jiitaloon ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo indi woon xar yi Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom mooy jëwrinam àndoon kook mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi bi ñu agsee ba gis Serigne bi jébbal nañ ko li nga xam ne moom moo di liggéey bi Serigne bi jàng lettre bi nga xam ne ci lañ xaatim mbooleem addiye ji ci lañ door a yëkkati kàddu yi muy kàddu yoo xam ne kàddu yi Serigne Saliou Fat Sow la muy kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall. Serigne Mountakha Mbacké bu mag bi ci kër Cheikh Ibra Fall ci jiite yoon wi moo yónni tey ji ay rakam njabootu Cheikh Ibra Fall gi liggéey ba daan bàyyi ko kër maamam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi yu yoroon ko ak magam yu baax ya tey ji yàlla sa borom dogal Serigne Amdi Fall toogee jotaayub Cheikh Ibra Fall nekk ca kër Cheikh Ibra Fall di déglu ndigal li liggéey bi daje nag mu séq ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp mu woote woon démb ni damaa bëgg ngeen daje fi yeesalal ma xar yi ba mu yees peq ba mu mel ni borom Tuubaa bëgg bu ngeen xëyee suba ci alxames ji ngeen ñëw ànd ak sama jëwriñ ji Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mu ànd ak rakkam yi ak mboolum njabootu Cheikh Ibra Fall gi ngeen yotal ma ko sama yaakaar kiy dimbali jaam ñi tey ak ëllëg Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Khadimu Rasul doomi Serigne Bassirou ji mi ngi ñaan Mbacké lam waxoon nga gën fee yàggalu tànd ko wér ñu déglu Serigne Saliou waaw sëñ Saliou sëñ bi nee mi ngi lay nuyu di la siyaare nee di yabal si njaboot gi nag mu jiite rakkam ji di jëwriñam muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nga xam ni moo jiite liggéey ba woon ci stade ba te xam ni barki démb la ko yeewil mbooloo ma te loola lépp la ko waral mooy liggéey bii tey muy tabaski yi mu dajale mbooloo mi te gërëm leen ni leen nañ leen dellu bu demee jublu ci tabaski yi defal ko sëriñ bi nam ko daan defale démb ba nu xëyee lan dem sangal ko xar yi tey jii mu xëy ni yóbbul leen ma xar yi te santal ma sëriñ bi te ni ko ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ku wér te nga yàgg ñoo jox ndigal li ndax ñun day Mbàkke suñu bëgg génn lekk la mooy di déglu sa ndigal de dafa seeni koo jëfe nag waaye Mbàkke nga ñaanal sa jàmbaar ja Serigne Amdi Fall sëñ Modou Mbenda li nga koy digal waxtu wu ne mu di ko jekku ndax amul genn bëgg-bëgg lu dul bëgg xam sa bëgg ba defal la ko mi ngi lay xamalit ni ne jëwriñam yii di Serigne Cheikh Ndiaye mi ngi doxal liggéey bi ci na nga xam ni bu toogoon moom mënu ko weesu nee mi ngi la koy xamal nga ñaanal ko ak rakkam yii mu àndal ak doom yi nee mi ngi taxawu liggéey bi nag Mbàkke nu mu rafete ñoom day génnuñu ci nee na nga ñaanalal ko rakkam yii te ñaanalal ko dongaam yi nee ci koor gi leen génne woon de bi ñu waree ak bi ñu delloo ca liggéey ba yàggul de lii sësaat fi te fa suñu yéenee bàyyi mukk te du daa mel ni nanga ko bëggee nee na keroog mag ñuy wax ñu nu Serigne Mountakha dey Serigne bi danoo yebaloon ci nekku Serigne Cheikh Jëmb Fall mu ànd Serigne Cheikh Ndiaye mii ca Poroxaan fekk la fa nee na mu nuyoo yow jottali ko ni Serigne bi wax ni la ñoo nga bàyyi ko ci stade ba ca liggéey ba nga daal di wax ni ah maa leen ko yéene ak war gu ngeen ko war a def waaw ak war gu ngeen ko war a def yéen Baye Fall yi mu ni leen xanaa kenn ku nekk yéene Serigne Mountakha Mbacké jooju mënu yéene ñun Baye Fall yi Baye Fall bu nekk war nga ca taab bi dugg ca war gun ko war a def it kenn ku nekk ci ñun war nga faa nangoo nekk de loolu yi nag loolu la bëgg ñun ñëpp yéene jooju ñi borom Tuubaa mi yéene ca xam la fa nekk te yéene ñu ko ak war gun ko war a def ay waay Baay Faal yi nan leen tënku ci li sëriñ bi bëgg te yéene ñu ko ba nu am ko jërëjëf Mbàkke sëriñ bi nag doon na wax ni ndigal li nga ko joxoon ci weeru koor wi ba nu wari nga joxoon ko ndigalul ni ko waree leen foofa nee ndax dañ koy wéyal
ci tabaski bi wala Mbàkke nu ñuy def loolu la waxoon ni Mbàkke ni bu ngeen demee jottali li ma ko sëriñ bi. ginnaaw kàddu yu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou xalifa général des Mourides santaat na bu baax a baax ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëf ju kawe ji nga xam ne defati nañ ko te nga xam ne duñ jóg ci di ko def. waaw sëñ Mountakha nee na sëñ Saliou loolu sëñ am di dama ko waxoon na ko wéyal kon julli gi foofu la waaw sëñ bi nee julli gi foofu la sëñ Cheikh sëñ Mountakha nee na boo demee nga waxal ko sa jëwriñ ji sëñ am di na mu defoon ca Korite na ko def ci tabaski bi fu mu bokk Serigne Fall na ko fekk foofu ñu jullee foofu tabaski borom Touba day wax ak ñun di wax ak Serigne Fall sëñ Saliou borom Touba nee dégg na li nga doon wax nee na dégg na ko bu baax a baax de. nee na day gën a feddali ak laxasaayam rek fas yéene ko gën a ànd ak yéen waaye yéen day soññuwu leen nee na moom mii mooy soññu boppam nee jërë ngeen jëf wax ji jërul guddal jërëjëf nee sëriñ bi moo ma leen gën a gis moo ma leen gën a yëg moo ma leen gën a xam nee moo ko gën téeméer junni yéen yoon ci ñun te nee moom de lu mu yéene boppam ak ku Sëriñ Tuubaa ku ne kenn jiituwu ci Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram nee jërë ngeen jëf nee loolu rek la ñuy jox te ñu yóbbaale ko seereel ñu ko nee mi ngi koy seereel kàddu yii di ko seereel yàlla sunu borom moom mi nga xam ne amul kumpa mi nga xam ne lu nekk ci ñun moo ko ci def ci baaxuk Sëriñ Tuubaa gi lépp nag ci pàggateefuk Sëriñ Tuubaa gi nee na xon dey xanaa gën a sant nee li lu war ñun noo gunu nooyi ñu boole ko akub cant li fekk ñoo ngi nooyi jërë ngeen jëf waa kër Cheikh Ibra Fall. ci fàttali at mu jot waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall daañu indil ki fi nekkal Serigne Touba ay xaru tabaski daaw Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na yàlla yokk ay leeram taasu ci barkeem junni xar la indi woon waaye ren ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér yokk lim bi ba ci junni ak téeméer fukk ak benn boole ci ñaar fukki xar ak juróom-ñett yi nga xam ne at mu jot danañ ko yóbbu ca njaareem. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.